أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. نيوغي تامبالي كي سورة الصاد صار لو خاميني دنجو واخ سورة داوود مكية لا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد الله اعلم بمراده به معنى حرف واو سن بروم ما خم لا نتي نم لا جلالي ني واخ يالا ني والقران ما نجي القران للذكر بي بروم اك تدغا ولا للذكر بيغي خاي موي بروم اك وار لمي گيج موي لان دافا صاف جواب mune den bir mi comme niko dom adam yi jappé du nonou de japp na ay yalané ci kaw souf mal amru kama qala kufaru mak lol lay wat fa sam jawab yalla ma ngi ci alquran di gi xey borom tedd nga la borom sharaf la limay geñ moy mbir mi ni ngeen ko yakare demi wut nonou ne ay yalla fi nek ولا كدود يالا ما في نيك ولا يينين يالا دو دون بل لي في نيك الذين كفروا ني ود في عزه ني تي جوملو اك ري ريلو وشقاق اك ووتيك يونتي بي اك نونوك موم ني گمول يالا دال لول موي سين مبير كما هلكنا اك بري بو نالغي نون يالا من قبلهم نيكون لين في من قرن تي مbolo bari na mbolam fi jaaroon alak na len te bañ ba len di alak ba bugal may ñew fanada wote nañu wala tahina malasin yelante heure ba di heure juuy kay wala tahina malasin lol alquran wax deng yerantone wala tahina manasin batulata mi ngi bok ci yi rafalism na sab khabar mom lat ta mom ay mbiram moy li gëna siw moy isim ba dañ koy xassaf bay fa khabar ta lañ fa asaf mo ak la fa nek ñoy bok lam bëggono wax wala tahinu hina manasin ñu asaf ben hina ba bi nek fi nek moy xabar wala tas'ata man dabla lek arab la kenun fek lim bëggono wax wala tas'atu sa'ata man damin wala fi ibn malik mag nan wama li la ta fi siwahin wa amalu wa hadhu dhirfi fa sha wal aksu qal nena lata dal du ligey lu ci xim ta asaf lisim ba mo gëna siiw safan ba bi amna way mo gëna niw comme ni jang wala ta hinu manasin ku ko mo gëna niw donte amna ñu ko jang way wala kulli halis fekki da nga jang wala ta hina kun hinu gëna asaf su fekki da nga jang wala ta hinu kun hina gëna asaf kon fanada wote ni ñu bo mbugal me ñew wala tahina manasin yelente won heure ba di heure raw kay heure juuy kay ba raw wa ajibu yimu nañu an jaahum ba nga xame ñewal na leen mundul ajwar minum ci ñoom doom adam yi dal wala wa makka gi xam nga lan mo leen jaxal ku bok ci ñoom di nan yalla ne yoonte bi neena mo leen yim te lolu bu orul mala nek motax ñaarel nit ki meuna gëm rek moy ki ko sori waye kim dekk lu meuna wel ak lu meuna xam du ko gëm yag na fi de yalla mu ne an jaa munzir minhum walate kat bo xame ci ñom la bok lu ñu yim
نلور سما لنك. وقال وغنى الكافر نمدني هذا لي محمد اني ساحر جبر كذاب ساحر ام جبر كذاب وخكت وخكت دغ لا كذاب دغ بي وخ رك هذا ساحر كذاب كي داي داي فن رك لو وخ لو دغ اجعل نخدف بغا ديف الالهه يالي الهن واحد بين يال ادني بي نيم تول نيم ري مون بين يالا في نيك اه ان هذا لي لا شيء عجب مير مو يمي لا دي لي وخ ني يمي لا دي باغا خامي ني مير مي دمنا بام ياغ day ñew ci abo talib nako dal dañu bëggon leen comme que ki sa doomu rak la mi ngi fi neen di wax di wote lu kenn xamul sonal nañu de dañu bëggon yow tenko genné sa kër gi jox ñu ko ñalay ko fi fekke doom nga bëgg ñu jël kenn ci suñu doom jox ak nga yar aw talib ni ni xaar ngeen dof ma jox leen sama doom ngeen ray yeen ngeen jox ma seen doom ma dundal lol dou mo ko def di motax yalla ne wan talaqat boyna al mal'u mbolo minum ci ñoom dem ci abou talib wax ak mom pour lan yu jox ko mohammed rek pour ñu ray ko ba xame ne nungu wu ci nak nungu wul ñoom ne lol dou mo ko def tay dou mo ko def elek ñoom mu ne ne al imsho jog len ngeen dem jog la ngeen dox te ngeen wasbiru aliatikum tegenti sen yalla yi te muñ ci sax len ci sen yalla yi diko jaamu te muñ anim shu dox len jog len dox len wasbiru ngen muñ ala aliyatikum in hadha nak li nga xam mi ngay wota di wetal yalla la shay'un bir la mo xay yuradu dako nam ci ñun rek way amul ma sami'na musjudig bi hadha ci li fil millat al akhir diini ji mujj ji di ne yoyte yalla isa musñu deg li إن هذا دليلنا إلى اختلاق نريد أي فنتلا أي فنلا تعيزا نك من يوكا في مرتبة يوكا مك يوكا في علل بيعدون واتي أب أبتيري ولا يلبرون يلي أبيون أنت ده يصير نك مك كده كبا ولا يفا جنا أب علل كل اللي يدمي واحد دونه أأنزل دخلني واتي عليه محمد مي أذكر القرآن من بين سندقتي balli bi nek yalla ne ne hum ñoom fi shakkin ci sik sak min dikri ci sama wax yu gi balli bi nek la ma yadhuqu dañu musugul azab sama bugul balli gi rek ama indum wala wa ndax ñoom dafa nek ci ñoom khadainu rahmati rabbika ma nga sey yirbe sa borom xana ñoom ci ñoom la nek ba tax na ñoom ñoy sedele al aziz yalek min ci nguur al wahhabiki ma yakon dedet nekul ci ñoom am lahum wala ndax dalena ñeel mulku samawati nguru asaman si wala dexus wama baynahuma ak li ni ci digeenti bi su fekke ñom lol di ci ñom la nek fal yartaqo nañ yek fil asbab ci ay boom ba ag ci asaman sa indi ay kiman wala indi wahyu junduna ay soldat lañu ma yu xeb unalika fofu ñom ñi de bu ci jima yek ba ci kaw da nga xamne fofu do fa dara de dundun ay soldat lañu ma yuqib hunalika fofa mahzum yu ndak ak ñoo ñak solo fofa bu de fofu dañu xamne la fa nek bokut ak li ne fi de min ahzab ci mbolo yi mahzum min ahzab kadaba yu diwana qablhum jekon len qawm nuhin wa kar nuh wa ad ak wa agirat fir'auna ak fir'auna ki gayam dul awtad kay borom yi daj ay daj la yoron ci kërëm ko wedd rek mu yew la ci daj bi ñi di jaaru ne fi ñoo xamé dañu wedd yu yenti yi ñu ni won ci ñoom wa samul gi samut yalla mu ne yoni wona ñom ci wedd nañ seen yenti ba wa xawmu lutun wa kër lut wedd won nañu lok wa ashabul aykati ak wa golba moy wa kar shu'aib ulaika ñi di al ahzab ñoy mbolo ya in kul amul kum ci ñoom nak illa kadaba lutun weddina arsul yenti ñi yalla mo ne yoni wona len ñu demé kenn ko amna fu mo ko yoni won waye ñom ñepp dañuy wedd yoonti fa haqa warna ala iqabi thum bugal ci ñom ñi nek fi nak wama yadhru kharuñu rek haula ay gay yi nak ila sayhatan wahidatan lu gene xatu malaka rek lañuy xaar ma la hadi diko ñeel min fawaqin ak delu waaw bu xasse wal lamiy wal jeexna amul lil ci wat
لبينا نبي ديرك من فواقد. وقال وخنا نيو نيوم ني ودي كيروك بال خوان وخيني يوم القيام كيب كو خاميني كو باخغا اب جولينغا سا تيري ندي جور لاي نيوي امامدو تي كتاب بيمينه وسوف يحاسب حسابا يسيرا ني كوم كون لولا ياو يالا سوني بونا نيو ليك دا خاما ني ني موم بو نجيكي با يوم القيام تي سوني تيري جيف تي نديو داني نيول ديغا بي وخات نيغ نالا بلا سوني بروف عجل قاول لا دا نيل قطنا سوني بو سوني بو فايكو فايكو كاي جخ نكو ليك قبل يوم الحساب نيك بيس فينتي نيك بيس برك لول نيغي خ فور لان سابوتي يالنا اسبير مو نيل يوم محمد على ما يقولون تي لي ني وخ mu ñu rek ci li ñu wax da leen japp de wa zkur fatilikul abdina sun jambi di daoud jangon lañ ko dal aidi kay borom katan ku amon katan la ci jamu yalla yent yalla daoud ku baxoon ndax day wor tay suba mu deug lool mo non lool mo jamu yalla bu guddi jotey mu xaj ci guddigi bi genn walegi mu taxaw ci nafila sulus ba mu nelaw ci la ci سودس بمو جوغات نافيدا انه داوود مي اواب دلوا كون لا سي بوروم كون دلو لا سي غرمال يالا انا نون يالا سخرنا تاغات نانيو الجبال خيري معه مو اندك يونت يالا داوود يسبحنا نيو يسبال نيوم خيري بلا عشي سي اور غون والاشراق اك اور صبح موي جولي اور غه اك اور يور يور wa tayra fiti yalla may dama ko tagatalon yent yalla daawud fuñ jëm mu anam mahshurata mu nek ni dajale bu toge di tuddu yalla fiti yep wor ko sabal yalla anak mom kullun kum ci xere fiti lahu ñalako awabun ak delu ci yalla ndax dañon bakki yalla di sabal yalla ndaw lu yemi shadanna degeerol nañu degeerol non degeerol nañu mul ko nguram yalla mané nguur gu degeer la ka joxone ndax lim yoron ci mbolo ken xamna tol wa atayna wa joxon nagn ko al hikmata nubuwa wa fadl khitab ak wax ju leer nagn lum wax ne degu yalla ma la joxon nako yent yalla daoud wa hal ataka ndax ñewal la istifamu ta'jib la wala tashwiq ndax ñewal la nabul khasmi bobu ben histoire la bo xamé ni yent yalla daoud yalla dako defon mu nek di atti ci do adam yi amna ño xamé né dañ ci wax bu wirul ko xamé histoire bu neex bëgg nit ñi neexal wala ñu diglu la nga wax ci lo xamé ni ci ab yonent ëpp na wax histoire bu wirul bi moy ban moy bi may ñëk wax amna yonent yalla daaw dafa amon juroom ñent fukki soxna ak juroom ñent am jaam bu ni ci kër gi am ben jabar jabar bi rafet lol taru lol daaw da mané waaw man té ma fexé jam bi dé ma tak ben jabaram bi bolé ko sama joom ñu fa joom ñenti ñu né yonté yalla daawu da bam xalaté loolu mu am ben guerre bo xamé né mu yebal ci jamba pour ñu ray jamba mom dal jambi mom fu dans rek la ko fay yoni faal yalla mu dem ci ben guerre bañ ko yebalon mo la di ñu day ko bam ko rayé mu tak jabaru jamba xana muy témi soxna comme djom ñen fuk ak djom ñent ya la amone ben jamam ba ben jamu sa jabaru jamam ba la bolé djom ñen fuk djom nit mu nek témir légui mu tok bam yag ci kërëm rek ñu né ñaari malaaka ñew yegg mir bi ci fekk daawuda teju won na ci pelu ci bir kër gi naka yow daawuda dal di nuyu daawuda di mel ku xawti naka ñun day ay xolo kat lañ maki dañu joté comme que yalla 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 tek fi ngay atté dañu bëgg atti daawda lu ngeen joté mune waaw bir mini la man dama am juroom ñeen fukki xar ak juroom ñeent sama mbokk mi am ben man mi am ben nak mom mi am juroom ñeen fukki juroom ñeent mu xex ak man jël benam ba boole ko juroom ñeen fukki juroom ñeent mo nek témir ama la bëgg laaj ba xam ndax mom li fim ko tek teguna ci yoon wala tegul ci aw yoon daawu nak a togn na la de gaay na mentagn na mes daawu xalaat dem bam yag na a ñiri ay malaakal ñoy xamna ma lañu waxat
man mi nga xeyma amon juroom ñent soxna ak juroom ñent juroom ñent fuk ak juroom ñent sama jam bi am juroom ñent ben rek ma fexé ba jël benam ba mala ñu xak lolu am ñu waxé ni way bu wirul xam nga ku tonu yent yalla daoud ak niki alquran di tagge lele yalla nak ni'mal abdu innahu awwab daoud def lolu way yalla kum tagge du defé nonu kon lan mo wir li wir moy li ben way bu yoron juroom ñeen fukki gattala ak juroom ñeent ke yor ben borom juroom ñeen fukki juroom ñeent yi fexé ba xulo ke ba gagné ko jël ben ba balé ko juroom ñeent juroom ñeen fukki juroom ñeent mu nek témèr ñom ñaar ñu poñanté ñow bu ci yent yalla daoud fekk daoud teji woon ndax dafa am heure bo xé dara atté amna heure bo xamé day dem di jaamu yalla di wittil yalla gaay ñow fekk daoud teju ci biir nig bi teju ci biir kër gi gaay da di yek ci mil bi ci piru ci biir kër gi daoud da di tit bam tité lén mo né ko ci xalam moy ñi té mané na ray est ce que duñ ay agresseur mo né waaw yi lan moy seen pexé lan moy seen xalaat ak lu ngeen bëgg mo né ko waaw ñun dé ci sama bokk la amna juroom ñeen fuk ak juroom ñeent ci ay gatt man awma dudul ben mu fexé ba jël juroom ñeen fuk ak juroom ñeen fuk juroom ñeen 200 ben bi bolé ko mu nék témé dama bëgg nga atéñu mo né ko togn na la wax dëgg ndax lool jaadul ndax le beuri ci dama adami ñaar ko fekk ku beuri li xalaatam rek moy jël lu neewli li boole ko lu beuri bi finne bi ci am nak bi nga xamé ne moy natt bi ci yalla te bi nga xay moy bakkar bi moy yene bi mu yene won pour nak ba gëlena ray am na ñene lool nak moy bakkar ba ci la demone nak dem tuubi nak tuub nak yalla ba yalla baal ko ñene waaw kéro bi nga xamé né jël na jabaru jaamam bi dafa dem ca bamélo fañ sul jaamam ba mu tok fa di ñaan yalla pour yalla jigeel ko di joy ba rongañe toyal baqaba ba ñax sax lool xel na nga nako wa nga ñu wéxé xel na nga ko kon li gëna wër muy li moy intention bi nga xamé amon nako pour bëgg ray ñi han ndax wulu wulen ci heure bo xamé né heure guuti la heure guuti la kon loolu yéni bobu amna ñeen lo yéne bu mu ci la doon tuub delu ci yalla kon daawule le ñu ñek moy histoire bu ñek bi ku ko wirul ci lañu bëgg dugg ci yalla neena fatelikul daawda momu wahalataka nax ñewalon na la nabaul khasmi khibaru khuluk khulukati istasawaru baqa yegni ñu al mihraba mir bu rek moy ñew ci fekk daawule mi ci jakk ji is dakhalu baqa dugul ñu ala daawud xam ñom dañ leen ñu ay malaka lañ malaka du yek malaka ak leer la lay xexé na jame ñew ci ko ñi rek yek la wax ta sawru kon ay nit lañu kon mo wër ñaari ñaari gaay lañu won idakhalu ba xey duggu ñu ala daawud fa fasi'a minhum mutit ñu da di ndax heure bobu wax deug ku la fekk nga teju ñi yek sa mi tepp duggu ci biir na nga tidde xalo gaay yi nako la taxabu ragal ñun day xasmani ay ñaari xolo kon rek lañ baqa bawna ba'duna len ci ñun ala ba'dun ci len kenn ki mo togn morom fakku nga nga atté bayna sun digënté bil haqq ci dëgg wala tushtit bul jéggi dayo bul ëppal na tégué ci aw yoon wax dina nak ñu gindi ila sawa'i sirati jim ci dëgg yoon bi lan moy mbir bi mi ni mu ne lu ngeen jotté fekk ñi ngi poñanté mu nek inna hadha ki aqina bukku la lawo ñal na ko tisoon juroom ñent wati soxna ak juroom ñent fuk naajatan ci ay teung waxul imraatan kon jabar amu fi naaj ci arab moy ma nek xar mu jige ma nek awul naaj wali ñal ma naajatun waahida ben wulul am wala ben gat fa qala mun ay akfilniha jox mako wa'adni munatma fil khitabi ci wax jël sama ben bole ko juroom ñent ko juroom ñent قال داود انك لقد ظلمك توجنا لا دي بسؤال نعجتك لا جيم لاج سا وين ولوي الى نعجي بولكو اي ولوم واي نك وان كثير نك لو بري نك مي خلطا تي ني خاي ني بولي علل لا يبقي دا في ذك بعض من نك نيوم على بعض تي لن ني ام ني ني خامي ني لو بري سي دمادمي دال سين علل لوم ام لوم بري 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 رك ييني موي جيل لو نيو لا بولي كوك لو بري لا يبقي بعض ولا بعض الذين امنوا الذين نغم وعملوا الصالحات تني دفرت يك نافي ني دي وخال لو نيو لا ما لول هم نيو ني سي راغال يالا بري وول
ملاكي يدن منتن ندس تدي دم وزن يورن المم داود مي أنا ما فتنا وفيدنا لك ما يفيدنا نيول نكورك نخلي مي نيول كي لما دوخ سانك ما يبغونا لنا راي تلون بكار لدون تيوم أم يديريت كم كأتيك سفيك يو دنغن كقاضي نياري نيو نيو دي لك كلامي بل لك كلامي بو ديكي طالب بي انغي وارد ديكلو مطلوب ما يبو ديكلو كي كلامي waxu pare yow yaay atikat bi da nga wala diglu kuñu kalamé ki nak ki moy diw moma togn mo jël sama nangam mo jël nangam am yaag ñu ah yow lo xam ci mirmi ben mu saxal wala mu wéddi rek waaw bu féké saxal na ñu atti su féké da wéddi ñu néwaa an sédé daawul nak lajul matlub bi faqiqé nako yow yow day waji togn la am na ñu loolu moy fitna ba ndaw bala muy wax la qad dalamaka waral nako laaj nako waaw war na laaj ké فاستغفر مولاي جيغلو يالا ربو بروم وخرمرت راكعا دي اجركو راكعا وانابا مولاي ركو ديل سي يالا دي نيان يالا يالا جيغلكو ناخ امنا لو خامي داف نكو تو وركون داف تا موي تب تب واخنا نك لقد ظلمك بسعالي نعجتك الى نعجه تلاجد مطلوب ام ني وخه لول واي ولا كل حال قصه بو نيك بلي ما نيك واخ ويرول كون ديك دوس اي سخنا نياري غاي نيو جوتي كي يور جوم نين فك جوم نينتي سي اي غات كي يور بن بروم جوم نين فك جوم نينتي نوت كين كا با جيل غاتام با ني بوغنت نيوم نيار ديم با سي داوودا بور داوودا اتيلين واي اي سخنا داود لول موسوكو خلات كو تولني يالا كوم تاغنا ليل ماك نعمل عبد اي نيك جامو كاتو يالا بو ييمي خاي ملائكه تا دون ييمي سي اي ميرم لول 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 موسوكو خلات موسا دمي نون اسرائيليات نوي بين لول كي خامول ليك بو بغي وقتالو نيه اي جامو ولا يمل نغي واخ لول نيه ريك فك دمي نون يال ني داود مي فخبرنا لو بال نكو تا جيغل نكو ذلك لول دي ان لو نانكو عندنا موم داود مي لظرفا كوني دي اك جيغي ak ñoo jige usna ma bi ak rafetu delu way yalla nako ya daawuda e yow daawudu ya daawud ina ñun yalla jaalnaaka def nañu la khalifatan nga nek kootaay fi ard ci sussi ngay wiil sama mbir faakum nga atté bayna naati digenti nit ñi bil haqq ci deug wala tattabi abul top al hawa banexu bakkan bu top ba nexu bakkan de fa yudillaka musank la kon an sabilillahi walif yoon yalla walif diinem ci ina ladina wa nek ga yi nga xame ni yedilon dañuy sank an sabilillahi walif diine yalla ji mi nga xali ni sank nit ñi rek bare len lahum yanalen azabun bugal mo xame ni shadid mu metti mu tar bima nasu ci sabab li nga xey fatte nañu yawmal hisab bisub regle ba ay binisyanihim fatte giñu fatte bisub regle ba yalla mu ne mo tax mbugal ñen len وما خلقنا بين ني يلا السماء اسمان سي والارض اكسسي وما بينهما اكلني كي ديغنتي بي باتلن كي تياخان يلا من اسمان سي سوسي تياخان تخون ما بين لين دي فتاخول دي ذلك لولو نك لن الذين موي نيورت نيغا خامين كفر ودي ني نيغا خاي ني ودي لولو نجاب واي فا ويلن بوغل الذين كفروا ني ني ودي من النار ci safara ñi wéddi dal mom bëggul metti mi ngi leen di xaar ci safara amna jaal waaw ndax dañuy def ñun yalla alladina amano ñi gëm yalla wa amilu salihati dañuy defalati ak nafili waaw ndax dañ leen def kal musidini comme ñi yaq yalla moy da ngeen bëgg mo def ñi gëm yalla tay def lu baax ma yamale leen ak yaq kat yi filar ci suusi amna jaal wala da nga damay def man yalla al muttaqin ni ragal yalla kal fujari kom katchori dedet dou len bolé mukk dou ma len yemelé mukk nak kitabun li da ab téré la muy al qur'an dafa dafa muftadama hadha kitab anzalnahu wacce nañ ko ñun yalla ilek ci yow mubarakun buñu barkel kitabun mubarakun anzalnahu ilek day nek na ci kitab jubla dox fi liyadabbaru ngir ñu setantal ayatihi ayami yalla mëna ma wacc téré bi ngi lan pour gaay setantal ko bayiko xel ak wal yatazakkaru waru ulul albab ñu am xel ko am xel rek mën nga waro ci téré bi wa wahamna mayon ñun yalla li daawuda ñeen yent yalla daawuda
سليمان دومم لاون امون نا دوم يوتو سليمان تي واي نعم اكا باخ على عبد جام داو جام بو باخ تاي سليمان وخنا تي غناو ني رب وي تاغ باغي تي نعم فلا تاغ يم انه سليمان مي اواب كون دلو تي يالا سبال يالا تود يالا رك بيتيم امنا بن استوار بو خامي ني امنا سي بو خامي ني ويرول خمغا يالا كون تاون مو بري اي فاس لول سليمان كو بريون اي فاس لا اي فاس ناري غور داكو بغون ت بري لكو بن بيس نك امنا جولي غوم دا جولي تي ايرو تاكسان تي ايرو غول بن بيس ايرو غون جور رك مو توك دي سيتان فاسي سورغي دي عمر فاسي رك موي تاخو دي سيتان فاسي دي سيتان فاسي دي سيتان فاسي باجانتي في سوخ مو فاتي نا موم كات جولي جولي كي لكا ورال موي مي جي جولي رك خمغا اك جور موم بو تي نيك تامو تارو ñaarel pour nga sank waxtu dafa yomb lol mu mer nak da di tit mom Sulayman mune mané ma ngi nek ci fas yi rek ba lama don ci jaamu yalla ci li defumuko da di waxa su gisi na fas wa ñeekon dem na tourné wa ñeekon dem bam tourné mu ñew dak ray non la ko dem fas yepp dé am ñox lool xam na lool mané nek lu dagalon ci sharia way wala kulli halin am ñi deeret fasiya bañ démé ba nga xamé jënt bi soona dafa wax jënt bi déllu watal ba heure ngone jënt bi fék déllu wat ba heure ngone mu def mu juli ga ba paré dal di waxane ana fas bi ñëkkon dem wi ñëkkon dial fi tarawsi ma lañu wat parce que bu fi jaar wu né mu door ci dox ga acc tank ba ñaari digil bo xolé mi ci bi waye bi ci gëna wër moy jënt ba déllu wuñ ko am nañu dédét fas bo ñëkkon dem manam mom lañu retourner war rek mu ray ba fas yeb dé ci lañ bëgg dugg ci idh urida ba khaye gar lefna alihi ci sulayman bil ashi ci eur ngol aswafinatul jiyat bu jital mawsuf ci sifa bi xam lu won wax moy fas yi nga xamé ne fas yi na du gori xey dañuy taxaw ñetti kat dañuy taxaw ñetti tank al jiyat moy na du gor aswafinatu la waral wax mu jital aswafinatu na al jiyat lolu lañuy wax jital sifa mawsuf ci sifa ma asabinaat fasi nga xeyni taxawé ñetti tank aljiyadu yi xeyna ru goor lañu xa da nga wax naaru goor paré yi xamé né yu taxawé ñetti tank mu jité léti li fasa yo xamé né yu rafeton tu sour kéro ba xamé né ma ngay ñay défé li ñom fasiya ñu dék ko ci kanamam asabinaatu fasi nga xamé né dañu taxawé ñetti tank aljiyadu ay naaru goor lañu fatali ko lool mu né ci fasiya ba jënd ba sox ndax fas yi wax nañu ak batuna jooni fas kon fas yi bari won nañu fa qala mu wax mom Sulayman indi man de ahbabtu sopna de nga hubal khair beug ay fas man ki fas yi rek andiki rabbi wala may fataliku yalla sama borom ci julli gi ma da julli hatta tawarat ba laq mom jant bi bil hijab ci niriya hatta tawar ba laq mom mom ba laq rek bil hijab ci niriya legi mu wax gay rudduha delo si len fas ya mo won ko ndiek alay ci man delo ci len ko am ñu 2000 bi ci jant balay del rudduha alay way li geesi am na ñafas yalla rudduha alay delo ci wal len fasii ba fasii delo wati nak fa tafiqa mu commencé nak mashan di dor masa moy masa bi so xe ci yel ya wal a'naq ak dok fasii fa jassim di cior ci tank yak ak ca dok ga am ñu deedi ciorul dafa ñew rek di ray di tap nak ca dok ga ak yoyep mbir la yo xamé né ay histoire la yu wuti way amna ñeuy reuy fasiya masham bi suqi wal a'laq yalla neena wala qad fatanna fitna lon nañu sulayman mitim amana be amana fitna bo xam yalla may tegon nak fofu tim ben wax nga fi deg wax yo xamé né yu jaxaso yu ken xamul dañ né nguur sulayman sekel ba lepp ci jaru bala nekkon jaru mus ngeen deg li ñene nguru sulayman bi ak secret bepp ci bëd jaru nekkon jaru bobu nak su ko také rek ñepp wër ko ñepp top ko yalla def nak bëd bis muy dugg ci wanak wi fab jaru bi denk ko benn jinni ci jinni wala mo am fu ko tek benn jinni bu tuddu saxu da di ñew jël jaru bu da di koy
sol am ko solé rek Suleyman dugg ci wana ba génni laati jaar bi nek ben jinné sol nako dem tok ci sésam ba ñepp yaakaane ki moy Suleyman ndax comme ko se fekké dañ ci jaaru bala nek ko ko sol kay ci lolay nek jinné ji wala Suleyman tok ci nam wax ak nit ñi man may Suleyman kenn diglu wu kenn waxut ak mom mu dem rek di jaamu ji yalla tok bu ab diir jinni ji nga xamé né mo jëlone jaaru bi wax nañ né ba nga xamé temps bi nga xamé né jëlone nako tawar na daw dafa daw giin dem ba ci gijj sani jinni wa sani jaaru ba ci gijj bu ko sani ben jinn da di koy xex wal nak Suleyman def li nane terroan moy dem ci tefes ga gaay yu ñëwé lélé ñu may la jinn yi nga lak li nga jaay ben bi sa muy wut lu mi lek ñew ci ben mol bi jox ko aw jeen ndike jeen wiim ko jox jeen la wo xamé ne jeen jinni de mo won non jaaru bam ko yobbo ba ci kër ga yalla def nek jeel jeen wo diko lak diko wajj fu ngi commencé nek ngir jaaru bi ci bi dal di solo jaaru bi ñewat ne may Suleyman gaay topat mu nekkat bur gannaaw gi nek mu laacc waaw ba ban jinni moko jël ci jinni ñi ne ben jinni la bo xamé ne bu tudd Asif ibn Barkhiya am yede des bu ko ñaan saxru la moko jëlon Suleyman na indi leen mako bañ ko indé ñu japp ko dal di ko yew tecc ko door ko bam dé ay fu ñu xel la ngoko am ñu gisal bu wirul ndax ko tolni yalla du yoni ab yonent secret yonent ba nek ci jaaru wala ci yett dedit am ñu né dal wal qina ala kursi jadadan gannaaw bi nga xamé nat bi ñew ni dal mom yalla teggon nako nat bi moy lan da ko yalla da ko may mu am juroom ñent fukki soxna ak juroom ñent mo di wat ne guddik tay gi sama soxna yépp dana and ak ñoom te kenn ku ne dana am dombu goor buñu nekké ay dombu goor ñoom ñepp buñu juddondo ay soldat lañu doon lool la watone ah mu and ak soxna yépp ci genn guddik gi kenn amu ci kenn ci am doom te koku ba mi ñew ben tank la yor ak ben loxo mutit xamne mom mi fitna ñewal nako fitna ñewal lako mu tok ci sesam ba jaq lol jëmu jaafi nek waye comme jëmu ji amul ruh amani lul moy li wirli nak waye lañ waxé ni ci affaire jaaru ba ak yoyu amani ñu wirul amani wax leneen amani wax leneen señ ba gudu ci wala qad fatanna fi nal ñun yalla Suleyman wa joxon nañ ko ben natto wal qayna ñu sanni ala kursiyi ci sesam ba jatadan aw jëm rek am ñu ne jinn ja momu ju tok sesam moy jatadan bu lu ci nam am ñu dedet mom mo ca tok way yaram mi dafa melni yaram amut ak ruh te moy li gëna wel suma ala ba delu wadna gannaaw gi ci borom mom Suleyman qala mag nan rabbi ya borom ighfir li balma wa hab li yalla ma may mulkan gur go xeylay mbi qidu jadu li hadin ken min ba'th ma gannaaw yalla ma may ngur go xame do ko may ken ci sama gannaaw innaka ya yalla anta ya al wahhab ya maykat fa sakhana ñu tagatal lo ñeul Suleyman ari hangelaw te jiri muy daw bi amrihi ci ndigalu borom bi rukhaan mu nek ngelaw noy haythu asaba fuma geñu rek ngelaw la andak mom wa shayatina shaytanitim ñoko tagatal Suleyman kullu bada'in bepp mason kay tabakh kat la wa ghawasin ak waxe dafay nu ci geejje di indi wurus yalla mo ne mako tagatal jinne yoyu wa akharina amna yeen jinne yo xamé ni muqarranin ñing leen leunkele yew leen fil asfar ci ay jeng ndax dañu la xaraan amna fi waxe ne leen yew rek yalla neena li ni mako defal daawud defal ko Suleyman mi nga xamé doom ci daawud ñu wax yalla mo ne ma wax Suleyman ne ko hada li da'ata'una sun mayla famnun solo nexe nga joxe ci awam sik wala nga tey ban jox ket bi xari tabi ci bedag ñu ne lo ñen ko Suleyman mi aynana fi ñun yalla la zulfa ak jege wa khuzama abin ak rafetuk del wa dhkur fatilikul abdana sun jamba ayyuba jangone istiwara mom ti ayyuba mi jangal istiwara wax ko nit ñi isnada ba nga xey woon na rabbo borom ba ka feew ba sonale comme ni ko jange won mu metti lol mu dem ba le beut beug juk jaamu ji yalla munuko feewre metti na lol mu taw yagane ane masani ash-shaytan bi dusbin ane nak man dey
مثلا يلال نما الشيطان شيطان بالزبن كلا رانجد في أبرنا لي وعذاب يقول متي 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 صننا لي يلا يلا نكو أمنا نخ منك أمنا تتنك بفك كل شيء سوسيك بوك فجين نخ بلفا غنان سان أركو دورل بيرجلي كستانك بي كل شيء مبوا مدور نخ بل يلاك هذا اللي مقتصر سانكو كايلا ما ينده بقى ده كيسانكو بارد بسد وشراب أغنان sangol ci ndox mi nan ci wir wax bo nané jangor bu nekko ci bir yépp wir yaram wi derbi gomi ci nekkon nga sangou mu wir wa xamna mayon nañu lo ñeel ko ahlahu wa karam joxan nañ ko wa mislum ak ñu melni ñom ñu melni mom ma wa ad ak mom comme ñu ko jangé won ci gannaaw histoire rahmatan mu nekk xewal minna bay ko ci ñun yalla wa zikra mu nekk ak war way li ulil bab ñeñ am ñeñ ñi am xel legi nak jangone ci gannaaw ne ba xamé féru metina yalla def nak soxon ci amna fu ko yéne waye mu yagg fa mu laccé ko gisul ñu né mom dafa guéné sank té rek ci service ayyuba lay dox mu na xawma kan waye bu ñëwé dina ko dur timir yar lutax muy dem am nga ñaaral ku fébal bop bi day gawa dem day jaxaso bam ñëwé nak yalla né ko nak ayo jëlal timir yar ci matam poñan nga tak ko bacci ndoko ko ben yoré mu né du to téñu yalla nga xut jappal bi yedd ka taxo dekh san pognit pognit ay matum sew fadri bi nga dor ci sa soxna ci wala taxni do teñu du do kafara teñu ni jang fekk da nañ ko xam bo non billahi teji bala jënd bi sox dana dem marché islam day dugg rek su jënd bi soxé dimo da ngay kafara ji da ngay kafara ngi ina la teñu nga kon da ngay kafara ji am nga bakkar bakkar pour mu faru nak moy ko manam teñu ngir ni pour mu faru bakkar ba nak moy nga kafara jël waaw lol comme ku wato na nangam ji billahi dina ko def lay deglu boko def rek da ngay kafara yalla nako nak fabal poñit sayu mat rek bu waxay témir yar la nga bacc nga dorando ko soxna sen ko rewa tax do teñu dal ina ñun yalla wajadnahu fek nañu sulayman mi wala ayyuba sabiran mu nek muñ kat ako mana muñ ni'ama aka bax al abdu jambi te moy ayyub innahu nakum awabun ku don delu ci yalla wa zkur fatilikul tudel ibadina sun jamiye te moy ibrahima ishaq yaqub ulil aidi ni borom katan wala absari ak borom xam xamu dini tudu len rek wax len sen bir ina ñun yalla akhlasnahum salal lañ len bi khalisatin ti aksel te moy zikra dari moy fatiliku yawmal qiyam rek fataliku bis mu jub rek moy don fim bi wa dhkur fataliku isma'ila ak wal yasa'a kunal wal yasa' il yasa' wa dhal kifli ak kunan dhal kifli koku tim fataliku de wa kulun kum ci ñom min al akhyari ma nga bok ci tamefi hadha al qur'an dinak dhikrun ak tagala ndir la mo xame tagu graf de ngi ni wala hadha li ak tagala ci ñom sa'alahum bi thana' al jamil وَأَيْنَ لِلْمُتَّقِينَ يَلَّا نِرَغَلْ يَلَّا لَوْ سُنَّ مَآبِ ظَفَتُكْ دِيَلُّ تَمُوَي جَنَاتِ عَدْنٍ الْجَنَّةِ سَخْوَاي مُفَتَّحَةٌ بِمُبِرْ مُمُ نِكْ لُنْ أُبِّي لَهُمْ نِيَلَن عَلَى بَابِ بُنْتِي مُنْ فَاي دُغُ دَاي فِكْ بُنْتِي أُبِي كُنَا مُتَّقِينَ فِيهَا نِغَا سُونَ كِي فَتُوي يَدْعُونَ نِغَاي سَاكُو فِيهَا تِي الْجَنَّةِ بِفَاكِهَةٍ تِي أَيْ فُرُوَّ كَثِيرَةٍ يُبَرِي وَشَرَابٍ أَكْ نَان وَعِنْدُهُمْ نِكْ نَانْ تِي نْيُومْ قاطرات الطرف جيغن ньо خامهني سين بدي دا فا غات لول سي غيس غيس بمعنى نيو غات غيس غيس لا نيو بوكو عرب واخي سي كنايا مو جيغ لا يو خامهني دون جين سي نيك رك لا نيو توك يالا موني اطراب اي ماس لا نيو اي جيغن لا يو خامهني اي ماس لا نيو نيغي نيك سي ديغنتي فونيل اتاك نيت ولا ñaar fi katak juroom fofu lañ toll يالا موني ньоñu mako bind pour lan gor ñi ne ci aljanna هذا لي منن واخ دي dañu wax len li ma tu'aduna moy len len non dikki adina li yawmil hisab ñel bisub rek la bare in hada nak li nak la rizquna suñu wërse ngoo suñu wërse mi ngoo moy suñu wërse ma la ho de di ko ñeal min dafa di jeex de yalla moy li ma len di jox wërse lu be ko ci bant du jeex mukk mer tuti da fay nek hada li ma len wax hada li de ma len wax mo ñeal جلني أي هذا هو الأمر لولا ما يمرني فهو الواقع بيهم وآي وإن الطاقين نيالنا نبيو لشر مآبين جل وآي ببن تموي جهنم
يسلو نادر يفدق فبيذا بنا المهاد والألبا نو لاي تايب بنا هذا بقول مي مغو فليذوقه مسلينكو حميم موي نخ موتانغ جير وخذاق اك دتجي اندك ديرت مبير واخر امنا يينن خيت مبوغال يو خامي شكل هي نورو نكو نورو نخ موتانغ مي اك دت جوجو ازواج اي خيت مبوغال يو داي وال يو خامي ني يالا موني ماكو بريبارال كيب كوبو ويدي هذا لي دي هذا لي دي فوج مبولو لا مو خامي ني مقتهم اجي بوتي لي نيو معاكو مي اندي يين بوغا دافي نيوم نيان كي بير جهنم délégation par délégation ñuy dugg safara kenn ku ne nak yaangi fasiyena rek taxano beuti ba dugg ñaaj rek ba dugg ndax ñi mi wa taxaw ndax malaki mi ñi ci seen gannaaw di len jital kum fekk nga def gannaaw rek yar dal bu dewe rek ngay jëkkalante dugg hadha fawjun ma'akum yalla bu ko lay bu ko li délégation bo xam mi da fay beut and ak yeen ngeen dem safara bu ko dewe ne ñi ci biir safara ñi ngi waxante ak délégation bi di ñew na la marhaban bi ñi day xaju len fi de kenn yaas len fi way dem na seeti feneen waaji fi di fi nek ci tangol ak khat doyna di la marhaban bihim ken yatul len fi innahum ñoom de salun nar way duggu len safara de way duggu len ci safara qalu ñi ngay wax ñoom tim ñi nga xame ni ñoy ñi don topé ñay waxante ñi di ñi ci bi safara bal antum la marhaban bikum yeen yeen wara genn fofu ñun ñew duggu de nga bi waxati yeen kay yeen fi fofu mo neku sen place yeen kay fofu la marhaban dit ben xetu yaatal bikum ci yeen yeen nek duñu dal yeen ñuko tek antum yeen qaddamtumuhu yeen ñu jital yeen ñu tek la na ñeel ñu li ñu dal ni yeen ñuko tek bu ko defé ñen don topé di wax ak ñen don top ñen don topé di wax ak ñen don top antum qaddamtumuhu lana yeen ñuko tek de fa bi zabona al qararu saxway ba de qalo ñu nan ñom way topé ya ربنا يا سيدي بروم من قدم لنا كيف كوني تك لي هذا لي فزيد يالا نكو يوك عذاب مبغل مو خاي ضعف من فل نيغا خامي مبغل مي يالا يوك ناخ با نيك سي ادنا نيوم اك ньо اندون اولي كني واخ نيو لي خيو ناخ دا نيو رك باكسي في يا نياك ناني واي نيوم دال سين مبغل يالا يوك يالا غانا ميت فزيد عذابا ضعفا يالا نكو يوك مبغل مو فلو في نال سفرا وقالوا نك نان ñom yefiri baba ñom ñen ci bi safa ñena waaw ñun de dañu jaxlé ba nek ci adina ma amu nañ ay gaay yo xamé ni ñakkon amu ñu won dara ba nek ci adina dañ leen doon rétan di la sabatu waaw ñun gis ñu leen fi ci safara wa ñun fi nek fekk ñoo ñanga aljanna bu ko defé ñanga malé na waaw lan mo ñu dal way ba tax la dara gisunu di jaalen ay gaay yo xamé ne kuna nekkon nañu na'udduhum de len konté min al asrar ci ñu yees ni ndax lélé nga japp nit ku yees la fekk yeesul yow ya xamul li xew rek ni ana ñoo ñu attakhadnaum jappon nañu len sukhriyan di retane ak sabotas ñoo ñu ana ñu am zaqal wala fa jeng anum ci ñu al absar budi wala suñu budi mo naqari way fekk bobu ñi ngi waxante ci ñi xane ay fuqara wu lañ ku benn ka ammar bilal suhaybu ak ku men salman al farid gaay yu bax yoy xeyna dan ñu ñakkon lañ fekk ñom dem nañ aljanna bu yegg ñi ngi xey ay milliardaire lañ won yalla joxon ñu adina jekk ko te nek ay bandi ñoy wax waaw ñun ana ñan gisoon nga xey seen bubbe dañu woyé fon ñoo ñu ana ñu ñi xel leen saboté ana ñu ndeké ñinga aljanna ñom ñinga safa inna dhalika li lay lahaqun deug le de ta moy taqasum ahli nar moy qulu wasfala qul al inna ma ana qamal liman munzul aji warela wa ma min ilahin amul jann yalla ila allah kul yalla al waidi kay ken al qahhar kay na takon rabbus samawati moy borom asman wala ardi ak susi wama baynahuma ak lin ci digenti al aziz moy ki noti ngour al ghafar moy ki jegere bakar ñel ay gayam qul hal huwa al quran day nabun khibar la azim mag ndaw khibar bu ri ndaw tere bu mag ndaw lu yemi antum yeen nek anu ci khibar bu mo ala doon yeen ko dumoy yeen ko won nga naw nak waye baxna bu ngeen xamal li xew de ngi ko tiyede ما كان نيكو لي نيل ما من علم تي خم خم بالملئ الاعلى لا لا خيو تي مبولا ما نتي كو موي ملائكي او ما سي خم خم اذ يختزم ما ني خلو سي ميرم ادم يوي مان خوما سي دارا واي لي ما خم دال موي وحي نني ما نا مان دال نا وخ لي نا وخ لي نا تيري لي نا تيري ان لي ما وحي دال موي ان يوها موي وحي ويو الي تي مان
إلا أنا ما أنا لودنا منا لودنا كمان نظير أجي خبلا مبين أجي لير لا نمي خب أجي لير لا نمي واري لولا ما واحد ده وإلا نخاف ما يملوا على يو من خو مجدنا فاتلي كل إسقال باقي وخنا ربك تبرم للملائكة يا الملاكي إني من خالق أجي بني لا بشر نت من طين تبان جانغون فإذا سويت وصفك يا ملناكو ونفختو مول فيه كي a nit koku nak mi ruhi bay ko sama sekere mu la di dundu fa qa'u na nga rot lahu ñeel ko sajidina sujudal ko yeen ñep yalla neema bil adama def ci mom ruh wax malaika yeb sujudalim ko ga yeb sujud fa sajal sujudna al malaikatu malaiki kulluhum ñom ñep añ mo wax ne bal leen ñep sujud bam dess iblis illa iblis bam dess iblis istakbara dafa reeylu wa kana nek na min kafirin bokku ci ñimi di yalla de قال يا لنكو يا ابليس وايو ما لك ما منعك لن مولا تري ان تسجد نغ سجود لما غير لا خني خلقت ماكو بند بيداي سما نياار لخو كيغا خاي ماكو بند سما نياار لخو يتد يي ما على سما كاتن تي لاكو بند لوتاخ ما سجود لير كيغا لانك استكبرت نخ دا غي ريلو ام كنت ولا نغا نيك من العالين تي ني كوي كويلو قال ابليس نكو انا من خير منه ماكو غن mako gën ndax khalaqtani yang bind min narin ci safara wuy berberi ngor ci nak khalaqtu yang ko bind min tin ci ban bu salti bi xala yalla nako fakhru gennal mina ci aljanna ji amna ni ci asman djum ñaar fay nek yow raji man kuñu dak nga kuñu jam nga wa inna alayka nek ni sa kaw la'niyati sama sañ ila yawmiddin fi ba yom ba yom alqiyam mere na la de sama yermane sori na la de lol la ko yalla wax de sama yermane sori na la qala iblis ne rabbi yasa borom fanzirni muñal ma rek ila yawmi ba'thun da bëgg nga dimbali ma ba bisub jekki ba fa yew ma ngay bëgg bërxal yalla ndax xamne bu jekke ba bisub jekki amna de do am dal nako nak man wala ma bërxal innaka yaw qala nak fa innaka yaw da min al munzirin ya nga bok ci ñi muñal wa ila yawmi al waqti al ma'lum moy ba heure bi nga xamé né heure bu ñu xam la moy ba nga xamé war nga gënë adina moy ba ñi ba malaaka may wal buftu ba fofu ci lay gënë moy buftu bu jëk bi qala iblis ne fa bi izzatika ma ñu gën ci sa tedd nga yow yalla la ughwiyannahum dana len bewlo ajma'ina bol sen dama limi dana fexé ba ñepp bew comme que man yaquna yaquna da fexé ñu bari yaq da len da yaqal de da len bewlo de da len jey alan yaqal la ghuyannahum ajma'in qalan illa ibadak bam bam sa jami minum ci ñom al mukhlasin way selale yoy de mom munuma ci ñom len yi nga xame ni gëm yalla munuma ci ñom len qala yalla ne fal haqa deug wal haqati deug aqul lay wax so nexe ngene fal haqa wal haqa nasab ñaar yeb so nexe tim ngene fal haqu ba pare ngene wal haqq aqulu rafa bu ndiek bi nasab deuxième bi ben bu ne amna lumuy tektel ci nahw yalla neena fal haqq deug teyit wa aqul wal haqq deug la aqul ay wax bo nasabe bu ndiek bi day nek maful ba khadiñu asfi alim soko rafa day nek mutada deuxième bi nga nasab ko day nek maful muqaddam ci aqul lan la wax moy la am la an dina fetal del jahannam safara jahannam minka ci yow iblis wa mimman tabi'aka ak kep ko la top minhum ci ñom ci dama adib ajme bol seen kep ko la top mom jahannama la jëm qul waxal ma ana ma as'alukum la jumalen alayhi ci wax gi may wax min ajrin ben ak pay soxluuma ci dara lima soxla moy kaalin jamu di yalla rek wa ma ana din man nak min al mutakallifina ma nek ko xamé ne kuñu toggu jëf la ci alquran gi na da ngeen gëm force dedit li ma sant moy na wax ngeen deg rek nekuma taklif ci alquran gi nga xamé dañ leen dama leen ci wara force ngeen gëm ko force dedit in wadid alquran illa dhikrun lil aqwar la lil alamin lil nit gini wala ta'lamunna da ngeen xami de wala ta'lamunanna lawl da ngeen xami de naba'u qibar yawal qibar alquran gi baad xirin gannaaw ta moy gannaaw yowal qiyam bu yowal qiyam ñuy ko xamut alquran nga xam baye bobu amatul ndiri ana lahum tawatnaush suratu zumar makiyelawon bismillahir rahmanir rahim tanzilul kitabi
واتكتيري بدي القرآن مبتدا من الله ما جاب يكوت يلا كبر بانغو العظيم كي نتنغور الحكيم كي أجي خيري كي جفو إنا نن يلا أنزلنا واتنانيو إليك يا محمد الكتاب التيري بالحق كي دق فعبدنا جام الله يلا مخلصا كي أجي سلل له نيالكو أديني ديني على دمني لله ين يلا الدين ديني الخالص بسل دينو جي سل رك يالا كم دينو جي سل رك يالا كيو والذين غاي nga xamene اتخذوا جاب نانيو من دونه لودول يالا اولياء اني مينغو موم يوي داي بول لين واخني واو يول تخ ني دي جامور يي نك نان ما نعبدهم جامو وي خريم يي الى يقربنا لود ني بغ ني جيجل ني الى جيم تي يالا سولفا اك جيغ بو نين غيسه دال ñu jaamu yi ak ne ci sonna ci loolu ñu bëgg rek ñu nekk suñu wasila suñu digënté ak suñu borom yalla na wa baxna inna yalla yahkumu dina ati baynum fi digënté fi ma hum ki li nga xamé ne ñoom yaxtalifu fi ñi ci wuté dé inna yalla la yahdi du ginni man ki nga xamé ne moom kadibun fankat la yalla du ginni koku dé ka faar ko xamé la fay wedd la waradallahu bi yalla namoon ay yattakhidhu mu japp wala dan doom su fekkone yalla bëgg na mëna am doom lastafada tan mimma yakhluqu ci yëm bind ma yashaawu lu ko neex lim bind ci ay malaaka ah kon day ci yoy lay def doom waye subhanahu wa ta'ala jalla muy am doom wa yalla allah moy yalla de al wahid moy kenn al qahhar moy natako khalaqa binna as-samawati as-samana jurum ñaar wala ak susi bila xati deug lako bint yukawir moy dugal alayla guddigi ala nahari ci beccik taw guddigi lele yalla nako xapit dugal ko ci beccik way kawir moy dugal anahara beccik gi alayla ci guddi lele mu jël taw beccik gi dugal ko ci guddigi wa saqara mu tagat ashamza jent bi wal qamar ak wer wi kullun kum ci jent ak wer e jiri ma ngay ndaw ci yonam ba fan ba kagn li ajali musawal ba ci dal buñu tudd ala damane hu mom yalla al aziz moy ki noti nguur al ghafar moy ki nga xamé moy djegela ko khalaqakum binna len min nafsin wahidatin ci ben bakkan muy adama suma jaala mo def minaje bakkan bobu zawja soxnam di hawa wa anzala wati lakum yen len min al an'am ci juru ker gi gilem nak xar yoy ak bay yoy yalla mo limako bind ma ci wacce samaati aswaaji joom ñetti xet joom ñetti xet ma ko def man yalla gileen gu goor ak gu jigeen nak gu goor ak gu jigeen du ñent xar gu goor ak gu jigeen beytim gu goor ak gu jigeen yalla mo ne ma def lool de yakhluqukum wa lan bin mom yalla fi buturi ummahatikum ci den biir way juri jigeen yalla mo ne ken ko ne sa biir way juri jigeen ci la la bind خلقاً بند من بعد خلق جداو بند النطفة ينفك فن علاقة ينفك فن مدخة ينفك فن موي خلقاً من بعد خلق اتاب بار اتاب تاي اللي قد يمي في ظلمات ثلاثة نيت للنم لنمو بير نوسي تيغا نكون تيغا سوسون يو نيت اغ لنمو جاو جي اغ لنمو روحم بي موي لي امو لمي نو اك نغوس لا خامي ني موي موي مور خالي بي yalla mune yoy yeb xale bi fofu la laq won tabutul ben jafé jafé zalikum ki def lolu moy allah yalla rabbukum moy sen borom lawo ñe nak al mulku nguur la ilahu ben bur ila wa lam fa anna tusrafuna wa yinni nak la len wagne ba ngeen di jaamu luddul yalla ak ngeen di wolu kudul yalla yalla mune fi ma jaar ak yeen in takfuru fi ki wedi ngeen فَإِنَّ لَا يَلَّا غَنِيٌّ أَجِي أُمَلَّ عَنْكُمْ وَلِفْلِين وَلَا يَرْضَى دُغُرُم أَلَا بِعِبَادِهِ جَامِعُ الْكُفْرِ وَدِي كِفُكُو وَدِي يَلَّا دِي دُو كُونْتَان دِي وَإِنْ تَشْكُرُوا فَيَكْسَنْ نِغَن يَلَّا يَرْضَهُ دَانَك بِك دَانَا غُرُم لَكُمْ نِيلِين وَايْ لُو نِيل مَغَا خَامَلَا وَلَا تَسْدُو يَنُو مُمْ بِنْ بَكَان وَاذِر فِي أَجِي بَكَار وِذْرَا أُخْرَى بَكَار مُرُم أَمُل كِنْ كُو خَامِينِي سَا بَكَار كين دال غادول امول سوما الى ربكم توف جيم ني سين بروم مرجعكم سين ديلو واي فينبيكم خمال لين بما كنتم تعملون تلا نين دون لين جيفتيكو ان الله عليم كو خملا
بذات الصدور دني كي دني واذا مسن ملالنا الانسان نيت كو غمول يالا درون فيبر ولا نياك دعا مولا دي نيان ربه بروم منيبا مي ادي دلو الي في يالا يالا ني دال سو نياكي ولا مو فيبر موي تال لوخي رك دلو سي يالا خيل ميت سي يالا نيك موم كاي يالا غودي يالا بتي جان ديم جاكاج ثم اذا خولوا سيدك خيول نكو نك نعبه خيول يالا مسمكو جي خيول وير ولا علال منو بيكو سي يالا نسي مو باي فلي ما كان يدو يم دون جامو ركيا تي تي دون جان كوي باي ني سي يرن يالا خامني نسي دي باي ما ياغا خامني كان نكو يدو ادون كو دون كو جامو اك يم دون نيان الي يم سي يالا من قلبو نيك يوي باي نكو فلي وجعلم فضل لو تخ موتاني واي لي جيني ييس موي لي وجعل داي ديف لي لاني يالا اندال اي نولي دي ووتال يالا مورو لي ويدل لي مو سانك نك ان سبيلي وليف يونام بي قل وهل تمتع انا خيول داغا بانيخو بي كفر كاتي ودي غي ودي يوني خليل نيو يومي دخل ني نك اه خيول رك دو في ياغ دي واي لوم ياغ ياغ انك يوم من اصحاب النار ياغ بوكو تي واسفرا امان داخ كيغا خامين هو موم قانتون ادي توبلا ادي جامو يالا لا ادا عليلي سي اورو غودي كي خامين بو غودي جوتي بو نيوك دي نافيلا ساجدان مي ادي سجود وقائما مي تخاو سي جولي با بار يحضر مو راغال مي واتانديكو الاخره الاخره ويرجو مي ياكار رحمه ربه يرمدي برو واو كي ناخ دانا يمو كيغا خاميني موم يورم نيكول سي لول دي يم كو خامي بو تدي دوجو با جوك با سيت يورم نيكول سي يالا يورم نيكول سي جولي يورم نيكول سي دارا يالا ما دي يم قل وقال هل يستوي ناخ دانا يمو الذين يعلمون ني خام والذين لا يعلمون اك ني خامول وا يالا مو نيكي ام خام خام ndax da yame ki amul xam xam du yam kadalik ki jaamu yalla ak kudul jaamu yalla du yam ki ragal yalla ak ki ragalul yalla du yam mukk rek inma yatazakkaru xamal ne dana waaw ulul albab ni am xel ñoy waaw qul wahal ya ibadiya yesma jaami alladheena amanu ni gam ittaqoo rabbakum ragal len sen borom ragal len bugulam yalla mi alladheena ñel ñi nga xamene ahsanu rafetal nañu fi hadhihi ad-dunya ci adina bi ñel len حضره الجنه نيال ني رافيت الجنه نيال لا لند وارض الله يسسي على ذلك واسعه اجياتنا موي ادنا بي فو نيك تا مون راوال سي دين يالا مون گدايل ديم فين فو خاي ديم مون راوال سي دين لولو لين سي گاي لا كرب ني لين ودي با كرب بيغا خامي ني نيك مكه ني گدايل ني مان كدام خط خط تخ ناغام كي ناغام يالا نديت لاي اموت فو مون نيك تا مون فو راوال سي دين ديمال فنين گراوال سي دين inama yofa xamantena matal asabirul munkadi ni mun ci top yalla ak ni mun ci mo yalla def na matal ajrum sen yol bi khairu hisabin ci lu ben rek tul wahal inni ma la umirtu sant nañ ma ana abdullah ma jamu yalla mukhlisan mi aji sen lo ñel ko adina dini ci wa umirtu sant nañ ma li an akona ngir ma nek awal al muslimin bok ci ñi nek nek ay julit ci xet wi lo lañ ma sant tul wahal إني من أخاف رجلنا إن عصيت نموينا ربي ثابرهم لا لا رجل عذاب يمين بقولهم بسم الله خمين عظيم مجد قل وهل الله يلا كذا كب أعبد لا يجام مخلصا ما أجسل له نيلك ديني سما ديني فأعبدوا جام لين نجين ما شيت من لين نخ من دوني كل ديال الله تهدي قبولة ده بني الله دفن لين نخ جام لين كل نخ كل ديال الله قبولة دفن لين نخ كلفكم قل وهل ان الخاسرين ني بيرت الذين موي نيغا خاميني خاسرو بيرت نانيو انفسهم سن بوب واهل اسن جابوت يوم القيامه يالا موني بيرت ديغ موي نيغا خاير في نيك في تي كو سوف ياك ساك جابوت نيغا نيك لين نيه جيم سفر كوكو بيرت ناك كي بيرت بكانم بيرت وا كرم كوكو بيرت الا دم ذلك لولو هو موم القزان موي بيرت المبين باجل رج لو نينالين نيوم ني من فوقهم تيم لين dhulalun ker me naari safara keruk safara moy fuñ leen di duggal dal bi safara la suuf gi safara kaw di tak suuf di tak dhulalun me naari wamin taatim ci den suuf tim dhulalun ker me na ci keru safara bam tim safara di tak ci kaw lamuy jëm kaw safara di tak ci suuf lamuy jëm kaw ñum ñaar lamuy dajé zalika safara wi li yu xawifu mi ngi tital
الله يلا به كم عباد جامي يلا من نال بين الخل يلا سفر ما نكي تيجي غيرك فني بايكو خل مويتكو مويتك مويلان تهاو تيلم لا سنترك يا عبادي يا ثم جامي فتقوني لقل لنما والذين كاين خميني اجتنبوا صرينين الطاقو تقرم أن يعبدوها بدين كجام وأنا أبو نديلو إلى جمت يلا لهم ينالين البشرى بكتك على الجنة فبشير بقلل عبادي سما جامي بقلل سما جامي ننيوم أمني على الجنة ننيو يتغني جام مويدين الذين موين يغا خميني يستمعون دي يدقلو القول أقوخ القول وخ فيتبعون أن يطبع أحسن هو لكي جنة رفت موين يغا خمي بني ميكيب جتاي bu len waré dañuy sét ci gëna rafet ñi dem jëfëndiko koku moy samay gaay walakin ñi dey alladheena mo ñi nga xamé né hadaahumullahu yalla gi ni na len dé walakin ñi hum ñoom ulalal babu ñoo ñam xel afaman ndax ki nga xamé né haqawarna alayhi mom kalimatul adhab batu mbugal ki nga xamé né mbugal mom dara wacc ci mom rek waaw ndax dafaay dana yamo ki nga xamé né mbugal du wacc ci mom afa anta ndax yow muhammad تنقذ يا من الجن يا من قتل من في النار ينسى فرد ديدت منوكو دي لكن واي الذين قاين خميني اتخوا رقل ربهم سين بروم لهم ينن قرف اي سال من فوق انك نتكو سال يو قرف ينن سال مبنية ينن تبخ تجيدا دو من تحتها كسوف سال يو الانهار ينتي يلن ديخ ينتي دخيا وعد الله اللي يديقو يالا لا لا يخلف الفوز الله يالا mi aadara di wom de yalla may lo wax da ko def de alam tara khana giso wala khana khamu an la yalla anzala wacina mi samay ci asman si ma andaxam taw fasalakuhu mu dugal ndoxma yanabi'a mu nek ay regol ay mu nek yo xef dugu ci rabi'a mu nek ay yo xef dey dugu ci bir nek ay baluka yu dugu ci bir filar ci bi susi suma yo xita mu gene bi ci ndoxam taw mu nek dar an ganchax ganja go xamene muxtalifun aji wutela alwanuhu melakanam mu toy xeb ñu dem ba ci karam suma yahiju top mu wow nek mbop fataraaw nga gis ñaxma musfara mu nek lu jaune wala alla baangi ni mbom baangi jaune lepp lu toy rek nek na musfaran ganaw gi sax nak suñu de ba digg nor suma yaalo top mu def ñaxma xotaban ay poñit xam nga bu de lol li ñaxmi day taxaw waye bu ci jurgi jaare jaarat fi da ngay gis mu nek ay poñet yalla mané ko ko mala in vidalika nek ni ki def li la zikrali ak war la de waye li ulil bab ni ñam xel de xol na xam ñam fam départ ci toy ñi dem bam yag mu waw taxaw ñi dem bam yag mu daanu ñu jogge ko mu nek ay damit damit afa man sharaha ndax ki nga xey dafa ubbi allah yalla sadru dunnam lil islam def ci islam ki xamene deunam dama ko ubi def ci islam fofu mom ala mi ngi am ci leer go xamene mi ngi bay ko ci borom wa ndax dina melni ki xamene dañ ko kasté xamu fu mi tek tagam xamu fu mu dem boku ñu de asab jawab fa walil mbugal mu metti il qasiyatin yan way wawi qulubu sen khali min dhikrillah wa liftu yalla ay am min bi maana an ulaika ni lay fi dalalin min ci ñi ci ak sankute mu bin gu leer gu bir gubin li ak tankutila Allahu yalla nazzala wakina ahsan al hadith waqtani gëna rafet ci waqtani kitaban mu nek ab téré al qur'an téré mel ni mom yalla mel mako wacce téré bo xaye bu rafet bu taru kitaban mu nek téré bo xaye mutashabi'an dañu nuro mo ñu xurungi amna ay yo xaye dafa nuro ak morom aha rungé mutashabi'an mathaniya waxay ay dañ koy ñaar ñaarale ndax yi mo ci nek deul ak tekk yoy moy mathaniya ragal yalla téré ak diglé moy mathaniya al wa'du ak wa'id ñu ci nek téré bu mu nek di al qur'an taqsha'iru dana kotomu dana lox minu ci al qur'an juludul ladina deru ñi nga xamé yaxawna ragal ndabum seen bop ñi ragal yalla deug buy jangal xam won ñukay diglu da ngay gis sen yaram di daw suma toli ni da fay noyel juluduhum sen derya wa qulubu sen qaliya ila dhikrillah jeme ku ci mitel yalla rek day noyel sen xoli sen deri suma toli top mu dal julub sen deri wa qulubu sen qaliya ila dhikrillah
يالا مانا كوكو ماكو دخلنا القران كمان لوغ فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الاكسار بالسعم ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الحرم عن الحرم ولا بردوخ نينا القران نمل كان منتلم اي كيمانم كان منكو تك تكن دي تايلتي واي خول الفاتحه غير فاتحه بو خامي بي ني اك نين تيمي باللي بون كاي جانغ دا نغا ياكار تي لا واتي دو خوي موك مبولم في اندك وانك موم ييب خوي ني مون في رك كو كيمان دي كيمان دي يالا نينا اها ذلك هدى الله يدي بين به من يشاء ذلك لول دي موي تيري بوب دي هدى الله موي نجبوك يالا يادي موي غيني موم يالا بي تي ديري بي من شاكم نيه ولا كوكو نيه ومن يدل كو خاي سانك نكو الله يالا فما لو دي ديكو نيل من هاد امول كين كوكو مانا غيندي اما من يتقي ناخ كي خاي دافا دافا مويتو بيما تي هيتي جيمم جي سو العذاب مبوغال ما نياوما موي موي سفرا يوم القيامه كو كلا غيس بنتي ناخ دا يما كي خامي ني داج كو سان كي بي سفرا مو لك كي خاي جيمم جي moy ci lo nañ ko bam duggul ba duggul safara ndax da yama ki xamé dañ ko bam wax mu duggu bi safara wa qila waqif na li dalimi ñen toñ kat yi so ko muslim ma la nga xamé kuntum nekkon ngeen ko takti bo leen diko fagg muslim ko kadabe weddi wonna alladheen yi nga xamé min qabl ñikon na leen fi fa ataahum ñewon na leen al adhabu bugal ma min haythu la yash'urun fa khayyiguñ ko ñoom fa dhaqum wasalna leen allah yalla al khidya gatché fi al hayati dunya ci adina والعذاب الاخر بيقولوا الاخره اكبر مو غنري لو كانوا ينتون نيوم ني نك يعلمون دي خم لول ولا قدرنا دفنا نون يالا للناس نيل دوم ادمي في هذا القران في القران دي من كل مثل بيب ليب يالا من نون ليبنا ليبنا سي جارغوني لي ليبنا سي يو نون ديفنا لا علم داخ نيوم دوم ادمي يتذكرون ني وارو قرانا ak téré la bo xamé ni arabiyen ci langu arab lañ ko def téré bo xey bu yémi ngay wax bu yémi qur'an arabiyen ghayr fi awajin nga xamul amul ay wouté ay khilafu nak ay taraddud nak qawlan boko ci gis dé mom kay wén yolla wona nocc rek ghayr fi awajin la'allahu ndax ñom do adami yattaqona ñu ragal yalla motax ku bëgg mucc rek jappal ci alquran rek dé ko diglu japp ci ne ci so ci so koy deglu ko japp rek da nga raw de daraba defna allah yalla ben lebi ngi ni ki bokal yalla ak ki wetal yalla defna aw leb masal aw misal waaw rajulen ben way bo xame ni fi nek na ci shuraka ay bokale kat ay njati gi mutashakisuna yunqari deret warajulen ak ben way bo xey sala salaman dafa jibal bopam rajul ñel ben way wa halisi way ndax dañ yemo ben way bi nga xamé né surga da am fukki njati gi té ñu fukki njati gi ñoko bokku dé fukki njati gi yalla né ñum ñep nakari dé té njati gi ben bu xeyé dina ko xeyel fi ki nako xeyel fi ki nako xeyel fi wa do yemo ki xey ben njati gi lay am nga xey ben ndigal la koy digal du ñem dé ké dama do am jam mom ba na liggéey sax du liggéey du ko tal ndax su bëggé xey yum ya gën ko déll fi la ci lool ci lool lañu nekk rek yalla mo ne ki jaamu yalla joxu yalla bopam du yamo ki nga xey dafa wut ñeneen ñu bokut ak yalla jox ko bopam ndax service yalla dafa yom yalla mom lim lay tek na la ko way gis nga service kudul yalla su la ko xate tek ba bi set mu gën ko yok day gëna metti rek yalla mo ne xalista yu yaari ndax ñum ñaari dañu yamo masal ci ay ci misal dede du yam ko rek kon nak alhamdullilah kon nga xam ngeen yamo wuñu bal bi nek akthum lepp do adam yi la ya'lamu dañu xamul rek innaka yaw nak mayitun gay nak ah comme que mom day warat day wax ak mag bay len ko lay tek mu debu dehe rek ñun ñepp ñu nopp yalla nak lu mom bu la nopp bu la metti innaka mayitun da ngay dede de mom dang koy def yow muhammad wa ñun ñi nak yow bo dehe ndax ñum dañ fi dess dedet wa innam ñam nitim mayitun dañ yi de dañ yi de ñom tim de sumay nak kum top yeen da wa adam yow qiyamati kel bis pench taxtazimuna da ngeen di xulo ji endab sen borom bu ngeen dem ci kanam yalla yeen ñep da ngeen xulo fofa de ñi ana don ci deug da la metti de faman azlam
amul ken ko dakka togn miman kadaba kaweddi ay lay ci yalla koku de ken dakko togn mom ken dakko ta togn ci weddi yalla kadaba mu weddi bi sidiq ci alquran ji koku de mom ken dakko togn yalla neena if jaaba khayyulako alayna fi jahannama wa ndax nekul ci jahannama maswan sahway dekuway li kaabi ñen ñi weddi akay yalla mo ne ndax jahannama nekul dekuway ñi weddi akay والذي كا خامن جا اني نبي صدق جي دغ مو يونتي بي وتدق به دغل كو يونتي دغل كو وتدق دغل كو بي تي مو موي نيغم يالا تا اندي دغ تا موي سيدنا محمد تير غاي گم كو موي جوليت ني اولئك ني دهم نيوم المتقون نيوي ني راغال يالا داك لو نينالين ما يشاء ونالين ميخ اندر بيتن بروم ذلك لي دي جزاء المحسنين موي فاي ñi doon rafetal jëme ci yalla moy peug ñu doon gëm yalla li kafira ngir mu far allah yalla anam ci ñoom aswa allazi gën ga ñaaw ci la nga xamé ni amilu defon nañ way jew mu fay leen ajrum sen yool bi ahsan allazi gën ga rafet ci li nga xamé ni kaaro nekkon nañ ko yaamandi ko jëfëndiko alayza allah ndax jitt yalla way bi kafin gardé wul abdul jaam ba akay ndax yalla nekkul ko xamé ni gardena jaamam bi moko fek ba noni diko ba noni munu ñu ko dal hakay bi maala bala way khawifunaka ñing lay tital yow muhammad dina ragal lo bil ladina ci nga xamene min dunihi du yalla moy ay xerem lele nga gis ko ñew ci yendimi nako waaw bo moytu suñu xerem yi de da ngay alko de yalla mo ne ñing lay tital dina ragal lo ci ya nga xamene luddul yalla la wa man yudillahu ki yalla sang ku yalla sank deug fama lahu deddi ko ñeel min hadin amul kenn ku meuna gindi wayo mani di la ku yalla gindi fama lahu min mudilin kenn mun ko sank de alayza lahu ndax did yalla way bi azizin mu nek not ki nguur intiqamin muy borom ak fayeku akay yalla day moy borom intiqam wala in saaltuhum bolen lajoon man khalaqa ana kan moy ki bind as-samawati as-samani jurom ñaar wala ak suusi su fekke wax nañ lu jaaru day la yaquluna danañu wax allah yalla ko bint qul hal afraaytum khamal len ma ma tad'una yoy ngeen di jamu min dun lay tadu yalla waw on ci tek min dun lay ci bokkati yalla aroni waw in aradani allah su fekk yalla namuna ci man bidrun ci lorma haluna ndax ñoom kashifatu durhi man nañu wuñu lor yak yoy ngeen di jamu tadu yalla su fekke yalla namuna pour ñu lor ma ndax yoy mënañu di lor ga wara deet mënuñ ko awarade ni wala mu namuma namu ci man bi rahmatin ci xewal haluna ndax yoy ngeen di jaamu mumsikatu rahmati mënañu te xewal ga bu dax ci man mënuñ ko qul waxal kon hasbi allah yalla dayna ma sekk aliki yalla yatawakkalu na wiru al mutawakkilun way wiru yi kuy wiru wiru ci yalla قل وقال يا قوم يا سماي مبوك اعملوا جفلين على مكانتكم كوم نين كو غيسه كوم كون نين كو غيسه جفلين جفلين كو نون رك جفلين كوم كين كو اندي جفي نام كو غيسه اني ما دي عامل جفنديكولا كي نيغا خامي ني موم لا نواسانتي ما دافي كون فذو تعلم دا خامي دي من انا كان ياتي مكو نيوال عذاب بوغل يخزيه بخيد نكو غاتيل ويحل خيدنا وات علي تيموم عذاب بوغل مقيم مسخ دا نكو خامي تي كانم انا نون يالا انزلنا وات نيو عليك تي محمد الكتاب ابتير لنافي نغي دو ادمي بحق تي دك تيري بوبو تير لا بو خاي بو ويرل فمن اهتدى كو غينديكو فلنفسه بوبم داكو ديفال ومن ضل كو سانك رير فانما يضل قبل سانكنا عليها تي بكنام لاي وات تي بوبم لاي وات تي wa ma ant deed yow muhammad alim ti ñoom bi wakili nga leen di garantie do leen forcer ci ci ñub deedee allah yalla yatawaffa moy ray al anfusa bakani hina mawtaha jamna bu ñi faat gis nga bakkan bu dee bu ne yalla neena mo faat bakkan booba kon ku dee yalla mo la ray de wa mo faat allati bakani xey lam tamud deew bi manami ha ci bak fi manama ci ay nelawam yalla muné bakkan bi nga xamé né euro nelaw ga ndax ku nelaw rek dénga
walezi ak bakkan bi nga xey lam tamut deewti mana me ha ci nelaw yalla ma bakkan bo wutim moko tiidi ku nelaw rek deenga kon nelaw rakku deela yew rakku dek dekila am jangala de yalla mo ne moy moy fat bakkan yoy de fayumsiku moy ti alati bakkan bi nga xame ne qada dogalna alayha ci mom al mawt de motax li ngay deg ñu naan diwi bu mu tedde yewut yalla mo ne bakkan bi nga xame bu mu tedde di nelaw te dama dogal ne mom ci biir nelaw lay de bu nelaw yalla moy ruh gi du ñewat fayumsiku moy ti mom yalla alati bakkan bi nga xame ne qada dogalna alayha ci bakkan bobu al mawt de ci ay nelaw ki xamé né namuna dekki nak wala nak namuna yew té yalla ma wayeul moy yor alokhra ben bakkan bi ci waji waji ñu kete jog yew ila ajil musamman jim ci dat bu ñu tudd moy heure bu nga xamé né waxtom di joté fa la yam kon nek nelaw yew ku xewla dé nelaw daaté na dé né ku nelaw rek yew dé nga bu yalla na mé nga yew nga dundat mu delas ci sa ruh nga ne ñokkat jog fuddu say tank wa do sant yalla do japp dem julli julli ay rakka sant yalla ci yow am yo xamene del ci wuñ dem nañ bu yag in bi dalik nek ni ci li la ayatin kemal la way li qawmi yatafakkarun kuy xalaté xam lool ku dul xalat do ko xam am itakhadhu wala lakh ñom gam do ma dañu japp min dunillahi kudul yalla shufa'a ñoo xey dañ leen di ram waaw ñoom dañoo japp ay gaay yo xamé ñoo ñoo leen di ram kul waxal ah waaw ndax dañ ñaramu ñoom ñu waro ka de donte nekku ñoon donte nekkon nañu la yeen li ku ne amuñu seen dara ñoo ñi da ngeen japp amuñu dara ci yalla da ngeen japp ñoom dañ ram muñu fa dara de amuñu fa dara taw la yaqina amuñu xel loolu ngeen yaakar amul de kul waxal lillahi ñeñ yalla ash-shafa'atu ram jami'an walatin lepp ramu min ci loxo suñu borom kene amu sañ sañ na damay ram ta amu ci ndigal law ñene yalla mulku samawati nguru asman si wala lek susi suma ilay fa yalla turja'un len delo de wa idha dhukira dem tudefna allah yalla wahdahu mom dong isma adadadi foñ tayal mer qulubul ladina qalu ñi nga xey lay min gumu yalla gëmuy bi laax yalla mo ne bo le yalla kesse gaay ne law de yalla ne bo tuddi yalla kesse ci day waxtan bo le wo ci kenn xolu gaay yi dal di nelaw dal di tayal ñepp tayal wala jog dem sax nak waye bo le ab serign yalla kenen ñepp tattu nga gis ñepp di sarax ngeen yaaka lan lool diine du diine de way ñu tuddi yalla nga da fat ñu tuddu yent bi nga dafat ñu tuddu ar serigne nga dal mbeuk mi bi gene na de gene di tax shaytané la yalla na la lay mom doy war way da zukinum tudifna alladheena ya nga xamé ni min duuni du yalla idha nalahum dama adam yeb yastafsirun bik dan ndax lañ lañ tuddu sen serigne alquran bay ud dara lolé gis nañ ko ñun qul hal allahumma yow yalla fatir as-samawati wal ard ayoum bin asman sek soussi alimul ghaib ya xam bolem lu fad yow mi xam ya xam bolem lu fad wax xale ak lu tew ante yow day tahkumu ya ki atte bayna ibadika sidigite jami fi ma kanu ci li nga xey nekkon nañ ko ñoom ya xtalifone di ci wute yalla mo ne yow ya ki atte jami wala an lil ladina zalamu yelente won ñel ñi togn ñu am ma fil ard li ci souf ci jami an bol sen wa mislahu ak lu tol ak mom ma wa and ak mom laftado bi ngi ñu jotako laftado bi dañ ko jotté misul azab ci bugul bu ñaaw ma yawmal qiyamah kër bis fi ci yalla mo ne kër bu ñu jéké ba yawmal qiyam ñew ñi xey dañ ñu bokal yalla ak leneen di togn yeen yi ji yelente won ñam adina ak li ci biiram joxé ko yalla bay leen même bu lolu am ndax yalla soxlu ko sax wa bada fegna lu ñeleen me lay ci yalla ma lo xey lam yakunu ni kuñ won yahtasibu la don ko jort wa bada fegna lu ñeleen sayatu ma ñaawte fi lepp lo xame ni katabo faggo nañ ko ba wada khaqadna wala haqa waccina waccina bi ñi ñoom ma kanu li xey nekko nañ ko
يستأذن به ديك فاي لان الفاي نيوم ليب واتي سين كو ني ديم بيتي روبو بي ليك يالا نانا فاذا مس نيم لالنا الانسان نيت كو گمول يالا ضر فبر دعانا مو وني نيان ويتال يالا واخ يالا كيس القران كيس لي جاك نخلان خم نانا كارما لي كاندال ما رك ماكو ماي دينتي لولا يالا واخ waye suma iza khawalna su fekke jox nañ ko xewal su fekke jox nañ ko ni'amatan xewal minna bay ko ci ñun yalla xam nga limi waxam xala mu ni mom nit indama utitu ho joxef nañ ma alal ji wala xam xam bi ala ilmin xam gi ma xam yalla motax yalla jox ma alal de nge bi wax rek wala ligey gi ma ligey motax yalla jox ma alal dama ko yello alama indama utitu ala ilmin indiya aha bali fi nek hiya kaddu gugu de finnatul finna la de bari ñukay waxale sama alaji mako liggey sama son sama xam xam bi dama ci son nangam ki nangam wa yow amna ko la gëna son te amul alal amna ko la gëna son jangati amul xam xam kon bu ko damo tek na patrek sant yalla walakin wa aktharuhum lepp ci dama adami la ya'lamu qamul lol wa bobu nek amna ñuko fi waxon tan qala waxon wax bi alladhina min qabl min fi jitu won kumen qarun waxon nako de fu mujj alak fama akhna jirinul anu ci ñoom ma kan yektibu lañ doon fagu jirin lañ doon fagu ci liggey ci lu bax dara jirinul len dara fasabahum jotna len sayiatu ma nyaawte fu lepp lo xane katabo fagu ñu lepp luñu fagu won rek wacc na sen ko wala dina dal mo ñu tonti min hawlay ci gaay yi di quraysh ak ñu melni ñoom ñoom tim de so wutul de sayusibu da len jot sayiatu ma ñaawte fu lepp lo xane katabo fagu nañ ko wama hum den ñoom bi mu'jizina ken do raw yalla ken do ko raw de awalam ya'lamu qana qamunu an la yalla ya'lamu qamna ayfut moy talal arizqa warzak liman shaaw ko xey ko ko neex kay xana xamul ni yalla moy jox wursak ku ko neex moy set ku ko di neex jox ku wursak wa yaqdiru moy tutal wursak ku ko neex kon def len dank ne bi dalik ne kene ci li la ayatin kiman li qawmin yu'minuna li gem ku gem day war nga xamne li de non la ko yalla doxale ay bi nak mi ngi waccion ci kuñ nan wahshi yonti be fa tok ben bi rek yoni ci wahshi wahshi mo ray hamzatu hamzatu bay tax la ci yonti bi moray am fi ray bu ñaaw ndax da ko ray xar de na ba gene res bi ngank ko ñew ba ci yenté bi dal di koy sann yenté bi nako tata ko baye ngo yenté bi am lu ko miti yenté bi nako dal xawma kan waye li aw nit wu def ni est ce que len dugal jenn yalla ko nak lool mom neeku ci loox ndax kéro dañu dem buñum ñi ray bayam gene so buzuku moné dal ni dal xamone ni dal sen ak taxé dal mom xam fuñu fi jaar ba taxé dina ma jaxal wax ci yu mom nak nga xamé né mo rayon hamzatu tay magal jan tuub nit lo ci man dara nga ci mom dabay ak tuub ak ñak tuub du may du aju la jall du aju fofu ndax wax ci mom ben bi dafa togum yag rek yoonte bi diko wo ci islam nako waw da bëgg nga dugg ci islam mu nako waw yow nak ngay woyé jëme ci pour ma dugg ci diini ji ndax da nga néwon ko ku reey nit wala mu bokalé wala mu ndialo koku yalqa athaban yudha'ab lahu al'azab ta man defna yu yeb reey na nit ndax sa bay tax mako reey ndialo na kadhalika defna yenen bokalé na yalla ak lenen yëdibi nako qalaati goni a ila man taaba wa aamana wa 'amila 'amalan salihan ki nga xey dafa tuup te def lu bax te gem yalla kokay dañ ko jéggal lolu xala déggo lolu yalla ni ay bi nak di wax ne yeen ñi nga xamé da ngay na gem yalla